Elek liggéeyal jërë ngeen jëf mbokk yi dem nañu rési ba ñëw seetaan image yi nga xamante ni suñu jinne caméraman bi wan nañu ko muy image yoo xamante ni tey image la yoo xam ni benn côté bi mi ngi jëm ci Faye Production beneen bi jëm ci Kër Massar Mbooloo mu nekk image yoo xamante ni tey ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel war nañ ci jàngat waaye tey damay ñëw fi nga xamante ni fa laa nekkoon tey ñi ngi woon sànq ci stade bi mu nekk tey loo xamante ni di tey heure bii waroon na fekk tey mun naa ni promoteurs yi war nañ fa sax di tëgg gratuit parce que mbir la moo xamante ni tey ñun ñoo ko moom mbër yi fi lañ dëkk promoteurs yi fi lañ dëkk lépp bokk ci Sénégal mais tey bu fekkee dañ ko seeral mais est-ce que yéen a ngi def ay démarches pour waxtaan ak état bi waxtaan ak Aliou Sarr su ko defee ñu mën a wàññi taxi yi. waaw Ndiaga waaw loolu moom dëgg la ñu ngi def ay démarches parce que maa la doon wax sànq dama bokk ci benn association muy ARENS. dëgg la muy association des présidents et des écoles de lutte du Sénégal. xam ni Malick Gningue moo ko jiite ñoom aussi ñu ngi siy def ay démarches ak CNG pour que stade bi ñu jéem a gis ministre bi ñu xool nan lañ koy wàññee parce que pour ñëpp am fa accès. dëgg la parce que loolu mooy tax làmb comme ni ñu wax ni làmb instant yi dafa nekk si ay jafe-jafe lii gën a tax bu làmb ji ubbeeku stade bi buñ ko wàññee tamit loolu si la bokk. loolu si la bokk waaw buñ fekkee wàññi nañ stade bi dina làmb ji dina gën a nit ñi nañ gën a am accès ci stade bi. pour mën di tëgg foofu ay làmb. dëgg la waaw loolu moom yaakaar naa ne ponk la boo xamante ni tey ñi ngi lancé appel bi suñu président monsieur Macky Sall premier ministre Matar Ba mu jàppale làmb jàppale sport ñu wàññi stade bi ba nga xamante ni tey promoteurs yi li ñuy investir fii ñu mun ko exploiter ndax mënoon nañ dem tukki daal di koy def ci beneen dëkk mais tey dañoo ñëw pour jàppale jeunesse bi. su ko defee semeur mën a jeex si suñu réew te yaakaar naa ne loolu bu ñu ko dee def état bi la ñuy jàppale. waaye tey damay ñëwaat ak yow ci écurie bi nga xamante ni tey yaa ngi ko boot fële ca Tëngéej. muy écurie boo xam ne Daaru Gëm Sa Bopp la tudd. mais est-ce que tey am na xale yoo xamante ni tey ñi ngi wane seen bopp ci làmb ji. waaw Daaru Gëm Sa Bopp am naa fa ay mbër yoo xam ni mbër yu xarañ yoo xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi def seen mën-mën ci làmb ji. parce que Petit Baye Fall bi ngay dégg. Petit Baye Fall bi nekkoon Kaay Baax. Petit Baye Fall dafa jógee Kaay Baax ñëw si man daaw am na combat moom moo daan. dëgg la Lac Rose 2 man maa ko yor Alliance Fat Fat bi ngay dégg. man maa ko yor. yaa leen yor man maa yor Boy Gueye 2 man maa yor Zolion. dëgg la man maa yor Sokosim 2. maa ko yor dëgg la mbër yu bëri daal su ma limee damay juum. dëgg la maa yor xarañ xam nga. yor naa aussi benn mbër boo xam ne mbaxal la tudd. mbaxal dëgg la waaw mbaxal. kooku incha allahu rabbi saison bii di nga dégg ay kii ay. ay jaloore waaw kooku maa ngi ko jëlee ji ba Fadiouth. laa ko jëlee laa ko recruter. indi ko pour parce que dafa am mbër mooy li may wax rek. dafa am mbër yoo xam ne il faut ñu jëli ji leen. wane leen jàppale leen parce que koo xam ne yow mi ngi gañe ay nag. mi ngi dem gañe ay nag. dëgg la xam nga yor ay presque fu mu dem. jël drapeau bi xam di gagné ay nag fii ay kii ba
fi mu ne nii boo demee seen kër lu mat 15 nag mi nga fa moom moo ko gagné si làmb la ko jëlee. mais kooku war nañ ko indi jëlee ko fi mu nekk indi ko biir Dakar. war nañ ko indi naa ko démb mi ngi woon sama kër. waxtaan nañ te incha allah dinaa ko utal licence dugal ko si làmb ji. waaw waa Daaru Gëm Sa Bopp ñu ngi leen di ziar bu baax ne leen nañ ñu xaar du ñàkk bis dana ñëw télévision Suma TV déplacé wu ñëw ba foofu def ak yéen tournage boo xamante ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp mais tey dañoo gis promoteurs yi da nga gis promoteur buy décoré sa làmb di ko dox ba muy waaj a sotti sa moromu promoteur ñëw di xëccoog yow combat boobu loolu mus na leen a dal waaw loolu dal nañu sax dal nañu même làmb yi ñuy dox nii am na ay promoteurs yoo xam ne ñi ngi jaar ci suuf parce que ñun dañ monté ay combat yoo xam ni lamb yu neex lañ monté parce que ku tëgg yaxi ak raskas tëgg Petit Baye Fall ak Fada 2 loolu ay combat yu mag la di bëgg a décrocher nu mu tuddati Tyson double Tyson ak Sokosim 1 xam nga loolu ay combat la yoo xam ni ñi ngi si dox ñoom ñaar combat la mais dafa am promoteur boo xam ni mi ngi jaar ci suuf di jéem a wax ak yenn mbër yi pour mën leen tëgg avant ñun suñu date. mais est-ce que du kase bi nga def fay moo baaxul. si non loolu dañ koy def rek pour mën a baare. waaw fekk na ñun nag nekkuñu ñoo xam ne aussi dañu ànd ak fay nii rek ndax fay aussi jeune la ñu nekk jeune te nit ki boo fekkee da ngay ànd ak moom. mu doyloo la ci sa xalaat. ak sa xel am na aussi noo xam ni boo ko xamee da ngay xam yow aussi fi ngay jaar ba ñooñu aussi loolu ñu bëgg. du mën a am. waaw incha allah parce que pour tënk mbër aussi xam nañ ñu ñuy def ba tënk mbër ba du mën a jël beneen combat. waaw xam naa da nga may joxal Baba. ñu ñëwaat ci moom ndax moom yaakaar naa ni tey duñ doyal ci moom. waaye Baba tey dafa am loo xamante ni tey faaw ñu leeral ko fii ndax tey ñun suñ problème mooy ménagères yi tey dañoo bëri ci làmb ji ku jug rek dem nekk ménagère nan la war a mel comportement am d'abord ba pare door a mën a nekk ménagère. ménagère li si jiitu mooy day jàng ñaareel ba mooy day xam règlement làmb xam management mooy lan xam mbër bi seen condition la nekk hygiène de vie am baax na est-ce que mi ngi entraîné wala entraîné wul est-ce que forme bi mu yor baax na wala baaxul si làmb ménagère noonu la war a mel loolu boo ko xamul jaru ngay ménager nit ki parce que làmb defe naa tey ménagères yi nañ ma baal mais entraîneurs yi ñoo leen gën a jege mbër yi. ménagères yu bëri xamuñu mbër mañ yor fu muy entraîné. musuñu koo bett entraînement téléphone la ñuy téye naan la foo ne ba yaa ngi sa état ñëwal ma gis la. te jamono ji tegale bi tax na. ak yi xale yi di jëfandikoo pour new yi. nit bu solee jeget taxaw nga ne wuu ni ma ko gisee xajul si bunt bi. fekk dara newu fa. waaw liggéey bi du foofu de. mbër dina ñëw jeex tàkk sa bët. fekk bu jàppee rek nga xam ne mbër maa ngi nii. waaw dëgg la loolu quoi. mais tey lan moo waral Kër Massar dañuy jékki-jékki gis ay mbër yoo xamante ni tey ñëpp dañuy am ci ñoom yaakaar ñu jékki-jékki déggatuñ leen ci ñoom la wala ci yéen la. moo wax la bëri na mbër yoo xam ne Kër Massar daan naa leen dégg. mais fi mu nekk nii déggatuma leen. xam nga lu ko def chaque jour moom laa leen di critiquer saa ñu entraîné ba pare ma wax ko arrangé wu leen nag am na ñoo xam ne bu ñu entraîné ba pare mën a toog leen dañuy daw parce que moo boobu ngay laaj moom laa leen di wax xamalal la nee naa leen ku si bëree ñaari combat am tur na nga moytu jigéen ak yóbbu sa bopp foo eggul. dëgg la ñaar yi ku ko moytuwul doo doon Modou Lo doo doon Balla Gaye. dëgg la sooy boo nga bàyyi da ngay sonal say mbokk ñu naan mbër la woon jaar na fi mais boo tekk si làmb. booy nag ku si mbuux mi topp nga topp si xale yi. te boo toppoo si xale yi sooy boo nga bàyyi làmb. dëgg la waaw ndax yaakaar naa sport moom àndut ak caaxaan. non ñun ñi leen di yor sax waruñoo caaxaan. waaw waruñoo caaxaan. yow mënoo tere mbër mi bëgg mbër mi set ba pare yow ngay tax. képp kuy dund si làmb da nga war a set. waaw mbër mi nag moom la gën a arrangé parce que mooy ngemb taxaw si géew bi mooy dégg muñal ak massa ak décourage ak félicitation kon moom moo war a jiital loolu ànd ak ñoo xam ne man su ma nekkoon mbër bis bu ma def gisee sama entraîneur muy caaxaan dootuma entraîné wala du toog sama siège làmb parce que daf may wóor ne kii si ay caaxaan la nekk. waaw moo tax nit ki da nga war a am fulla sa bopp. da nga war a am fulla ci sa bopp. parce que ñun dañuy gis mbëri dañoo bari lool kenn mënut a wàññi licence yi. yaa ngi à peu près rek booy Kër Massar yëpp looloo leen fay. ku si commencé dégg wiiw rek topp xale yi. topp xale yi. waaw boo ko gisul tey. xoolal
yàllaa leen di weeral boppam. dëgg la boo yi ma si xam bëri na du jeex. dëgg la dëgg la. waaw yooyu moo leen gàllankoor. mais tey lan nga leen di conseil mu considérer képp koo xamante ni rek yaa ngi takk ngemb nga nekk Kër Massar wala nga nekk Tëngéej wala nga nekk feneen moo ci bokk yam lan la ban jikko la mbër war a yor pour mën a dégg daal yi. Respecter écrim d'abord. Respecter contact yi. parce que bu dee physique rek foo dem mën nga ko fa am boo àndeek jour yi sax physique. boo demee géej gis àdduna daje fa di physique. da ngay respecter sa écrit di contact. gars yi xam li nga tëleeg li nga mën. dëgg la boo liggéey bu ñu lay conseillé xam fi ñuy jaar. dëgg la beneen bi maa ngi koy wax bépp mbër nañ moytu jigéen. wallaahi boo si tabaxee lu toll ni montagne ngor. dëgg la doo dégg daal yi. dañ ciy insister daal. waaw dama siy insister bu boo yu bëree ngi làqatu di naani doom. jigéen moo leen ko teg. dëgg la dañuy dem si jigéen ñi ba amatuñ kàttan di naan doom pour yow nga gis seen volume. man maa la ko wax man. dëgg la lu ma xam la luñ ma jàngale si wàllu entraîneur. dëgg la dëgg la li gën a danger si mbër mooy ngay entraîner di utiliser jigéen. nga takki jabar sax ak gën. dëgg la moo tax boo yi muus te doon dégg daal yi doon champion muy ñoom Modou Lo dañoo bàyyi ba xam ne fii la ñu daw song leen ñu dem takk jabar toog. dëgg la dëgg la mais gis nga xale buy round man maa la ko wax doo doon Modou Lo doo doon Balla Gaye. dëgg la mbër yëpp laa koy conseillé nag. ku ko siy def di nëbbatu. sa entraîneur ànd seeg yow fan bu mu la fan tax mu la siy jay. dëgg la bisa ngi ñëw yéen ñaaree ànd daanu làmb du pardonné kenn làmb. amul kuy utiliser jigéen sëriñ mën la ñaanal ba mu nangu. sa entraîneur mënu la entraîner ba nga am physique bu baax. mënta nekk kon teel ko bàyyi. moo gën naanal sàngara. tuxal yamba defal lu la neex mais moytul jigéen sport bugg ko. dëgg la buggul cigarette. dafa am nicotine am goudron am lu ne. dëgg la àndul ak sport. bul tux cigarette bul jël alcool bul laal jigéen mbër mu ko si def suñ la yërëmee tey bisa ngi ñëw ñëpp yëkkati la sa loxo. dëgg la man maa la ko wax parce que lu la fu metti fekkul lu neex du la fa fekk. dëgg la te ku la njëkk a dégg muñal bis dina ñëw yow nga dégg félicitation moom muy dégg muñal. dëgg la waaw adduna loolu rek a fi nekk ñaar yooyu. lu am solo la. waaw nit ki nag mën nga am bëreet bu baax te sa mujj bu baax man nag mujj gu baax moo ma gënal bëreet bu baax. moo la gënal bëreet bu baax. voilà waaw loolu yaakaar naa ni tey suñu mbokku mbër yi ñu ngi koy seetaan te dinañ ci bàyyi xel. mais tey est-ce que tey jotul balaa ngaa dugg ci écurie yow mbër mi ñu laaj la ban métier nga nekk parce que gis naa mbër yoo xamante dañuy toog même pas 20 ans defuma dara làmb rek laay def ci laa bëgg a yóbbu sama papa ci laa bëgg a yóbbu sama yaay te boo bëree ren balaa ngaa bëree yàlla moo xam mais est-ce que loolu wóor na. wóorul njariñ loo fekkee. te gis nga âge bi ngay am dugg ci làmb ji àdduna lépp lay soxla. dëgg la jinne daf lay soxla jigéen soxla la say waajur soxla la yàlla soxla la. dëgg la kon da nga war a wuti métier et puis nga fonk sa digganteeg yàlla sunu borom ak religieux boo mënti nekk. nga fonk la nga doon. dëgg la fonk say waajur fonk métier mi mooy tax làmb may la sens. mooy tax may la sens. sport ku ne mën nga ko def ak ministre sax mën na sport. dëgg la kon lan mooy mbër ba nga falu buur ne doo bëre doo liggéey. dëgg la pour lan foo ko teg. doy na waar. ah te sport ñu ne la war na ku ne kon yow war nga mën a am métier yàlla mag may na ma man am naa sax ñu am bac. am nga ñu am bac. waaw bañ naa ko ba dama naan la boo góorgóorloo boo avancé ma wutal la mbër mu am tur nga bëreek moom. loolu laa lay naxee. loolu nga koy parce que Alioune Sarr loolu la ñu formé da leen waxtaan ak booy leen jox courage li ñu gëm nga leen siy jàppale pour ñu am courage u jàng. dëgg la te ñun ñoo ngi koy def. loolu la beneen bi mooy mbër yi yàlla defal na ma ñoom ñëpp ba si Jokal mi war a bëre le premier dafa am métier. ñëpp dañuy xëy di liggéey. Drogba mi tëdd fil bi dafa am métier. Drogba waaw moom làmb na mën na ko moom Drogba. torop parce que 2 ans mi ngi nii génnul. ma yàlla mujj a bëreel. dëgg la 2 ans mi ngi nii génnul te benn defet la ma sa am. xam nga bëri na lu mat 11 combats benn defet la am. dëgg la moo gasket rakkam. seen avance nag gars yi ñoo koy delloo. gars yi ñoo delloo avance bi bëgg naa fay wax si bala muy jóge fii. waaw parce que ñaar ñooñu. dañu naqaree wutal combat nag. parce que boo d'accord rek man boo demee mbër mi daw. waaw moo tax del neexal gars yi des fois. man gis naa digganteem ak Jordan lamb la joo xamante ni amateur yi bëgg nañ ko. kenn werante wu ko lamb ju àdduna yëpp soxla. Drogba amatul lu muy bañ si lamb Jordan dëgg la. te yàlla da ko def nag muy nit ku baax ma wax la ko tey. dëgg la muy koo xam ne tey toog na 2 ans bëriwul mais du zalu du mer. tey la gën a muñ di ñëw entraînement ba démb ñoo nekkoon. da ngay gis mbër mu ndaw mu am combat mu yëkkati xaalis bu bëri may la. yëkkati ration may la pour nga dem di lekk. dëgg la te loolu dafa jafe nga koy gis si yenn écrits yi sax. dëgg la waaw moom moo ko def nag moo tax ma wax ko man
kenn gondiwu ma. dëgg la. waaw lu nekk xam naa ko si làmb lu nekk lekk naa ko fekke naa bis bu ne. waaw mais moo ko def moo tax ma osé taxaw wax ko pour ñu bëri roy si moom quoi. yaakaar naa bu déggee lii loolu sax boo ko doon def tey dina ko gën a yokk. mais yéen ménagères yi ban rapport ngeen am ak waa CNG. rapport yu rafet CNG ñëpp ku dëggu rek la bëgg. wallaahi maa ngi koy wax fay léegi ma ne ko del bëri tànk CNG. dëgg la. parce que ki yor seen administratif muy njàmbe amul caaxaan. Père Ndiambé. booy max mi yor licence amul caaxaan. ki yor communication muy Thierno Ka amul caaxaan. te nag yow boo nekkul si ay caaxaan da ngaa war a jege ku amul caaxaan. dëgg la. bul nangu kenn di la informé. paasal jël taxi wàcc CNG toog loo bëgg a xam nga laaj leen ko njàmbe loo ko laaj mu wax la ko. kon dafa mel ni coow li am entre mbëri ak waa CNG yi ñii dañoo bëgg caaxaan ñii bëggu caaxaan. barke rasulaay loolu kese la. CNG gisuma fa ku dëng man si télé laay waxee. ku ma meree yaa xam biñ ma woowee si xeex ba man dew ma fu mujjee. dëgg la. Alioune Sarr fi nekkaat ñoo fi nekkaat dëgg rek kay mujjee. dëgg la. dama ne la koo àndul ak dëgg bu subaa boo jàkkaarloog moom rus. mais baaba kon est-ce que du waa CNG dañuy defar sa ngoon moo tax. tey billaahi man raar na may gis. Alioune Sarr xaw a ànd ak waa CNG. Alioune Sarr xaw ma fu cabinet am nekk. dëgg la. Njàmbe musuma may 100 francs màgget ma fa ne daf maa jox cër daf may woo guddeeg bëccëg musuma ne grand may ma 10 francs ma jënd si ngom man musuma ko defal dara musuma may dara dama fa dem fekk fa dëgg su ma ñëwee sax nekkuma si dëgg daan ma grand changel kayit bi wala du ma ko defal te loolu mooy dëgg. Njàmbe su ma ñëwee mu ne ma bi may am licence ménager Njàmbe moo ne ma bul déglu kenn demal indi kayit yu mat jaar fi nga war a jaar mais nag du manqué casier ngay indi 4 photocopie d'identité xam nga indi sa lettre écrit def lépp boo ñëwee ma defaral la carte ménagère. dëgg la. kenn mënu ci dara CNG moo koy defar ñoom nag bu leen neexee ñu beru fële nekk du ñu lii du ñu lee. mais valable nga pour tout. dëgg la. kon yow loolu daal mooy kon dëgg. dafa mel ni dëgg moom moo la fa bàyyi. non ci dëgg ngay moo ànd ak ñoom. ña fa ne dëgg laa gis si ñoom bis mu ko noppee gis. ñaanuma si kenn dara te du ma am problème ba wëri leen. dëgg la. maay toog si télé nit diw maa ko gis mu def nangam la mu def neexuma. dëgg la léegi kon balaa maa ñëw ci Omar. mais tey dafa mel ni waa CNG comme tey ñoom est-ce que mbër mi bu négee ba am combat doo renouveler licence am ñoom dañ koy nangu wala dafa am foo xamante ni renouveler licence dafa am limite. parce que gis naa tey fan yële passé bëre simple am mais lu tax mbëri bëri binduwuñ parce que dañoo renouveler wul seen licence. seen écrit moo affilié wul moom laa la doon wax sànq si commencement wax. écrit bu xasee xam nga Kër Masar mbooloo affilié na bu yàgg. waaw fi mu ne nii maa ngi si 10 combats te bëreeguma ko. dëgg la. am naa 10 combats yu ma bëreegul te yëpp ak jot naa avancé parce que dama teel a affilié. ñoom ñoo affilié wul de. seen renouvellement tamit amul at amul mën nga bàyyi bañ ne suba la saison bi di tëj nga war a bëre tey nga renouveler mais dépôt moo am app. moo am app ki musul am licence ñëw di déposer daa am fu muy arrêté. mais nag ñëpp écrit yi ku yor écrit xam nga date bi ñuy arrêté licence pour dépôt. mais renouvellement amul arrêt. mais mbëri mag yi ak mbëri ndaw yi. ñoo yem li ñëpp ñuy fay si yem ñoo yem lu ñuy fay. koo si gis mu dem ñu ne la doo bëre renouvelé woo xamal ne écrit moo affilié wul. bu écrit li koy def nag mbëru séeréer yu bëri dañuy bokk si écrit duñ fa jaar. dëgg la. dañuy topp àll bi rek di bëre duñ fa jaar man damay bañ loolu maa bañ. Buubu Joom am na combat Jokkel Maama Lamine mooy bëree spécial bi. dëgg la. mais mi ngi si àll bi samedi ak dimanche lay dem si àll bi bis yi si def yëpp si man la koy entraîné. yow la koy entraîné. waaw man mais damay kon bañ sa loolu. plan yaa ngi leen di tàggat ci pour ñuy dugg ci lamb simple bi wala mel ni rëg-rëg. wala mel ni général bu Malika wala mel ni Serigne Ndiaye bu Fass parce que loolu dina la permettre tey soo amul combat. doo ko yëg te di nga compétir. waaw parce que li tax ma la koy firndeel booy Mankaañ Kàngam Kalso Buubu Joom Gaskel ku nekk dégg na la. Gaskel dëgg la. mbër yi ñi ma fi lim ñëpp mbër yu am tur lañ. dëgg la booy mankaañ. Kàngam ku nekk xam na ko. ah Buubu Joom mooy bëre spécial bi bi mu ñëwee si man ba léegi am na 8 combats 8 victoire bi mooy 9e combat am. dëgg la. xam nga day mbapat si àll bi. dëgg la. Gaskel ku nekk dégg na ko Reug Reug xam na ko bu baax daaw final nañ. final nañ ñoom ñaar. dëgg gars yi xam nañ ko bu baax daaw jël na gaal bi. jël na Adrien Senghor. dëgg la. àll bi nag kenn waxatu ko. dëgg la. ba fii mu toll moog Jokke la nekk xaw ma fu ñu ne. ñoom ñaar a nekk. waaw di contact waajal yi ñoom la. waaw dëgg la. loolu nag man toujours loolu laa leen di wax. boo bëggee toj làmb ji bul yem sa écrit bi del sàcc sa bopp. dëgg la. léeg-léeg moo lay may expérience. moo lay may public bi lu mu la gën a jege ngay gën a bëri doo leen faale. moo lay may xam lu bëri te di nga fa jëlee lu ne.
parce que àll bi fa la lépp la nekk sa waaye wax na la ko da ngay gis ku fa làqatu lu yàgg fekk mën na tukkal àdduna mais gars yi duñ ko nangoo génnee kon jërëjëf Faye production ñoom ñi dem di ñukki ñooñu yàlla na leen yàlla may seen journée yëpp yàlla def si tawfeex waaw may leen si ndam loo xam ne ñëpp nañ leen dégg si barke Seydina Muhammad amin Omar yow lan ngay wax ci loolu parce que li Baba wax yaakaar naa ni tey képp koo xamante ni tegu nga ci rek fi Balla Gaye nekk wala Modou Lo di nga ko romb waaw Ndiaga waaw dëgg la comme li suma grand Baba wax loolu mooy dëgg gis nga mbër sportif sax laay wax dafa am loo xam parce que ñun jaar nañ si dafa am loo xam ni tey jii moom mooy base sport muy lan muy teel a jóg entraîné teel a tëdd dëgg la bañ a dugg si yenn yi gis nga mbër boo gis muy def si yenn détails yi di dugg si yenn détails rek carrière am du yàgg carrière am du yàgg parce que jigéen li mu mën a yàq dafa bari cigarette li mu mën a yàq si sport yi dafa bari sàngara aussi noonu kon am na yu bëri yoo xam tey ji booy def sport da nga si war a da nga ko war a dëddu quoi xam nga pour bu fekkee da nga yow li ngay def bëgg nga ci egg fi Modou Lo egg ak fi Balla Gaye egg ak fi Eumeu Sène egg ak yenn ñeneen waaw kon li mu wax dëgg la mbër boo nekk nga xam ne bëgg nga nekk champion rek na nga moytu yooyu waaw na nga moytu mais Faye production moom ndax pare na pour di tëgg bëre bi nga xamante ne amul dóor lig simple Faye production parce que bëgg nañ ko gis ci facette boobu waaw lutte simple xam nga lutte simple moom yaakaar naa ne promoteur bu nekk daf ko war a def dëgg la daf si war a dugg parce que tey jii ñun bëre dóor yàggul noonu fii Sénégal ñun bëre simple lañ xam te bëre simple mooy li ma la wax rek wax naa ko léegi nii tey jii boo bëggee gis ay mbër dëgg yi nga xam ne ay mbër dëgg demal si lutte simple bi ngay gis ay mbër yoo xam ne façon daan bu ne ngay gis te ñooñu duñu dóor kon waa Daaru Gëm Sa Bopp ñoom ñi ngi waajal loolu man sama boy tey jii bu saison bi tëjee wala mbapat yi nga bu ubbee nii mais dañuy dugg àll bi fu mu ne nii am naa boy yoo xam ñi ngi Gàmbi Lac Rose 2 ma lay wax nii am na combat le 19 janvier mais mi ngi Gàmbi di bëre foofu mu nekk noonu di fa bëre noonu xam nga mooy làqatu bi grand bi di wax rek mbër day sàcc boppam dem foo xam ni fa lay entraîné ba niin ñëw soo ko ñëw ci écurie bi eggali mootal waaw loolu daf si am solo bu baax a baax a baax waaw yaakaar naa ni ponk la boo xamante ni tey mbër yi war nañ ci bàyyi xel parce que tey gis ngeen ni plateau bi demee ndeysaan dafa riis ndax man tey bi ma ñëwee sax dama yëg sama bopp ci làmb ci bu baax a baax parce que ñaar ñi ma dalal ay ndaanaan lañ ñu bëri ñu ngi leen di seet pour dalal leen waaye tey ñu jagleel ñu ko ñun waa télévision Suma TV tey xam naa damaa bëgg nga jox Baba rek mu joxe dernier kàddoom après nga jox sa dernier kàddu bu ko defee ñu tëj émission bi ba beneen waaw Pape xanaa di gërëm ñëpp rek leen gërëm yéen di leen ñaanal tawfiq ak yokkute yàlla teg leen ci kaw yóbbu leen ci kaw balaa déwén si waxtu bi yal na yàlla rafetal lépp di gërëm waa Kër Massar yëpp di gërëm waa ëllu làmb yëpp di gërëm sama famille di gërëm ñëpp waaw maa ngi gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn di gërëm sama président écrit di ma gërëm sama staff bi may liggéeyal muy Maat Diagne Bira ak Pape Demba maa ngi gërëm ñëpp Jean di gërëm ñëpp daal Ndiaga anglais ñooñu ñëpp di gërëm sama tëdd fil Drogba ak booy yim jiite yëpp di teg loxoom nuyoo bi mu jox ko xale yëpp waaw di ñaanal Jokal combat bii di ñëw moog Boubou Diom ak Siteu ak Unca yal na leen yàlla may ndam parce que benn journée la Fallou Ndiaye moo ko tëgg ñooñu ñëpp man maa leen yor yal na leen yàlla may ndam lu sedd guy si barke Seydina Mohamed. Omar looy tàggatoo. waaw Ndiaga maa ngi leen di waaw mu gàtt waaw maa ngi leen di vraiment di leen remercier yéen waa Soma TV yaa maa ngi leen remercier bu baax a baax a baax di gërëm aussi vraiment Faye production bi nga xam dafa am si man confiance bu fu ñu ko invité mu yebal ma fa waaw maa ngi koy nuyu di ko remercier si loolu di nuyu ñoom Paate xam ne staff bi di nuyu aussi vraiment sama waa koñ muy waa Daaru Rahman bi ma jógee di nuyu sama waa écurie di leen remercier bu baax a baax muy écurie Daaru Gëm Sa Bopp bi nga xam ni yàlla dafa def maay président bi maa leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu bépp axlu làmb rek di nuyu aussi vraiment di remercier Baba suma grand bi xam ni vraiment jàngat naa si moom lu bare waaw vraiment dinañ gën a xamante man ak moom incha allah waaw loolu da ci am solo ok waaw jërë ngeen jëf mbokk yi kon dañuy joxante dig daje ba beneen Ndiaga Star la woon tey ñu dalaloon ki nga xamante ni mooy Baba ménagère ak ki nga xamante ni tey mooy Omar nekk ki nga xamante moo yor communication Faye production en même temps président Daaru Gëm Sa Bopp
kon mbokk yi dañuy joxante dig daje ba beneen ci beneen numéro ak beneen façon ak Ndiaga Sarr kon jërë ngeen jëf. jërëjëf waaw.